jaay sama gars yi waaw am ne ñaari fan yi coupure dafa amoon quoi parce que dafa amoon benn panne bu amoon ci benn centrale d'après les explications de Sénélec mais sama yaay fekk ma toog man yéen de seen góor gi waxagul dara yéen a ngi tey dem coupure kon affaire ma ne ko yaay mu xool ma ne ko yaay waaw ma ne ko yaay mu ne waaw ma ñaata yoon daal mu ma ñetti yoon ma ne ko dund si nguuru Sonko boo xam ne courant amatul Sénégal mu ma gënal dund si nguuru Macky Sall la boo xam ne mbedd yi sax ay néon ak ay laser tu vois parce que dëkk day am valeur dëkk day am kilifa kër gi amul woon kilifa dégg naa waa affaire dañ doon appel vidéo ñook Macky Sall dafay jooy ak yooyu noonu quoi tu vois waru leen jooy boo leen mere leen Macky Sall parce que moo leen waroon yar ci liggéey yar leen ci maanaam tey comment gérer un état mais ngeen nekk fi mu yar leen ci guerre jaay doole isin ay fil amu leen yërmande ci population bi loolu leen di jooy parce que nga yaakaar ne dumañ leen duma ni bu Macky Sall ñëwee xamal lu may jox benn boy bu réew génn ci mbedd mi tooñ ñu dóor ko waaji am doole dóor ko muy jooy gi nii naan maay dama wot sama papa mu ne ko oyal sa papa nokk yi day gën a neex bu ñëwee ma teg ko ci boo leen oyee seen papa Macky Sall mu ñëw billaahi duma yi day gën a neex saa yu Sonko dana wax lu am solo mu nga xam nga ñii la mooy seen problème dañoo fàtte ne ñun ñoo falu décret ba ngeen daan yor di dégoo meeg di kii nii décret boobu ñoo ko yor décret bi ngeen yoroon tey jii ba maanaam di fooy kii bi ñoo ko yor bien que duñu fooy constitution bi on n'est pas comme vous parce que ñun dañu ñëw pour le changement mais parfois nag suñu jikko caay-caay faut ñu koy wane comme li ñu leen defoon le 13 kii ñetti droite jaare gauche pour population bi mën nañu indi ay élégance ak yooyu mais yéen pour yéen ba am xuxuy zéro élégance loolu leen coupe loo leen battre ñu coupe beneen bi may wax mooy les traites de la république mooy ñi nga xam ne seen maam ñoo doon jël seetu pour jaay jaam yi seetu boobu xaalis nga koy def rek pour jaay sa population je veux nommer Cheikh Yérim Seck Aïssatou Diop Fall Ahmed Ndoye xam nga Abdou Nguer ak beneen boy bi Diallo Badara Gadiaga ak beneen Aliou Sow ñooñu seen maam yi ñoo doon jaay seen kii yi ndax ay seetu parce que ñoom seen apport gain personnel kese moo leen importé bu leen déglu ñooñu baaxuñu c'est des égoïstes Sénégal ñoru leen ñoom tant que seen affaire ngi baax ils s'en foutent de boy bi jaay ay séddoo ay clémentine ci tali bi ñu nekk ci usine yi di wut ay journaliers ñoom seen yoon newul si ñoom lañu xëy nekk romba seen population nekkul ñoom loolu ça les gêne pas mooy ñi nga xam ne ñu toog ginaar ñoom kese si koñ